yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënu lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak métit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu daaraa ngi nii di daara Arqam ibnu Abil Arqam nekk fii ci Kaolack nag nekk daara ju ñu war a tabax waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci juróom-ñaar fukki million ak juróom maanaam 75 millions bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu man ngeen koo indi ci daara ji daara jooju nag bu sottee ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib. mu ngi nekk Kaolack Daarul Arqam mu ngi tudd Daarul Arqam ibnu Abil Arqam nekk ci Kaolack nekk ci Ngaan Saer nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba en même temps mooy mu jëm Diourbel boo demee ba mu ngi ko jub sorte bi rek ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack foofu ngay jàddee boo jàddee tuuti rek boo jàddee Panuwine Mbedd deuxième mbedd rek di nga jot foofu noonu benn juma boo rombee juma bi rek di nga jot Daarul Arqam ibnu Abil Arqam insha allahu taala daara jaa ngi noonu fi mu nekk mooy ci côté Ngaan comme ni mu leen ko waxee Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass xalifa bu leew nañu seen ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass xalif bu Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye ak képp ku njabootee ci woo Serigne Mountakha Mbacké
xalif général kulli murid képp koo xamante ne moo la njaboote ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour xalif général kullu Tijaan ak képp ku njaboote di ci woo Serigne Bassirou Ndaw xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam ak képp ku njaboote daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite muy Serigne Mohamed Ka li ko war a tabax nag mu ngi toll ci juróom-ñaar fukki million ak juróom képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44 77 015 83 44 daara jàngi noonu yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñett alquranul karim daara jàng leen di xaar daara Arqam ibnu Abil Arqam waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack président Serigne Mboup waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene jëlal sa ñàkk dugal ko fii sabilillah bu ko defee yàlla fay leen mbokk yi daara jàngi Kaolack ca ngaan sayer te gannaaw deuxième Sénélec ñi fàttali la waat leen numéro bi 77 015 83 44 77 015 83 44 Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk di leen wax ne daara jàngi nii di xaar seen ndimbal ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew daara jàngi nii di xaar bonne volonté yi ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall di wax ne sant na la gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñu jàppandalal ko bi la liggéey waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi mbokk yi ubbi nañu yoonu defal yàlla kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يطفئ جذوة الأذهان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk ñi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen wax ngeen gën a abonné ci chaîne bi ndax mooy tax lépp loo xam ne dugal nañ ko rek ngeen jot ci. mbokk yi tey na dañoo bëgg a waxtaan ak yéen ci tomb bu am solo ndax lu defu waxu kon nag faw ñu ñëw rek waxtaan ak yéen ci actualité yi. waaye nag dafay soxal kenn koo xam ne mbokku jullit la bu génn àdduna di ñaan sunu borom yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko bi jaahi rasul alayhi salaam waaye ñu gis ba mu génne àdduna ak léegi dafa bëri ay coow wala ay détails yoo xamante ne bii dégg nañ ko ci ñu bëgg cee am liñ ci leeral waaye nag di wax it ne yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko. tey danañ waxtaanee kortu ci jëmmi boppam ndax moo xoolee loolu mooy xew-xew bi nga xam ne jiiñ nañ ko moom wax ne dañ ko kort waaye li ci gën a yéeme mooy dañ ko jiiñ kenn koo xam ne ñoo bokkoon li nga xamante ne moom la ñuy def ne kooku moo ko kort kooku itam am na ci taxawaay bu am solo bu mu ci war a def loolu defoon naa ci vidéo daal di koy dugal ci sama compte TikTok mais boo xoolee li ko suivre ci ay nit ba nii may enregistré émission bi nga xam ne tey la altine 14h jot na ba tegal 31 minutes 37 minutes yéen a ngi koy seetaan nag incha allahu rabbi tey ci talaata ji maanaam ci jour talaata bi ngeen koy seetaan ñu bëgg a waxtaan ak yéen nag ci fànn woowu ndax sëriñ liggéeyu sëriñ lañu war a càmbar liggéeyu sëriñ lañu war a càmbar ndax li tax mooy man problème bi ma njëkk am mooy nit ki dalay soxla ci wàllu ñaan ne la nga ne ko dama bëgg nga li sa xaaral ma maanaam nga seetal ma samay mbir wala nga seetal diw ak diw nga ne ko pour ma seetal la kat temps ngay yëkkati fay ma ko fay la du may du neexal
temps ngaa yëkkati fay ma ko. léegi yow kenn gaañu na kenn fayut la nga bëgg a génn ubbi sa gémmiñ wax ne diw nangam moo ko daloon wala diw moo ko kort. loolu bu amee nag dëgg-dëgg waa dañ cee génn wax ci ak mbokk yi ñi bàyyiloo ci xel nit ñi ci ñi xam ne bëri waana luy xew ñu bëri li ñuy sukkandiku mooy vie yu koy xool su ma ci profitowee wax ci dara lan laa ci mën a gañe. allahu akbar nit koo xam ne dafa faatu ngay xool yow loo mën a gañe ci wax ci moom ndax lan actualité la ndax lan nit ñi am na nu mu demee. kon nag loolu dafay doon jàngat boo xam ne nag buñ ci àggee dañ naan nag jamono dëgg-dëgg foofu la toll. léegi dañoo bëgg a tegtale ci wàllu korte moom lu am la korte réalité la bëri na it yoon yiñ koy defee ma fàttali leen ne képp koo xam ne itam yaa ngi ñuy seetaan te bëgg lu jëm ci wàllu ndoxum siti ak hémorroïde waaye wàllu néew kàttan itam nga bëgg ko faj wala góor goo xam ne dafa am wàllu néew kàttan wala itam mauvaise haleine wala itam nga bëgg wàllu càngat pour sa wàllu yaram numéro yooyu di affiché incha allah rabbi man ngeen cee jokkoo ak ñun incha allah rabbi yàlla dina leen defal tawfeex gis ngeen publicité bi. waaye kon ñu wax leen ne korte moom réalité am na ci lan anam yi ñu koy njëkk a defee sax daa wuute. dañ koy liggéey ci ndox dañ koy liggéey ci ay fas dañ koy liggéey moo tax lu mel noonu ñu bàyyi ci xel danañ ci joxe sax benn secret képp ku ko bind xooj ko naan ko incha allahu rabbi lu jëm ci loolu yàlla dina la ci musal. waaye itam danañ jël sunu téléphone tam jokkoo ci ak ñoo xamante ne bii incha allahu rabbi danañ jàpp ne bu fekkee ne jot nañ leen da ngeen xam ne fànn wi ñu leen di wax xam nañ ko. bu ko defee ñu waxtaan ak ñoom pour dalal leen ci su ko defee itam ku ci nekk loo ci mën a participer ñu participer ko waaye mbokk yi nañ jogaat nag encadré sunu liggéey bii. kon Ibrahima da nga ñuy tegal vidéo bi nga xamante ne bi defoon naa ko ci sama compte TikTok incha allah rabbi bu ko defee ñu door a ñëw am luñ ci dolli incha allah rabbi kon Ibrahima bu baaxee mën nañ dem incha allah. waaye ma bëgg a ñëw nag wax ak sama mbokk sëriñ si. nga xam ne nee nañu ay sëriñ lañ ma bëgg leen wax ne lii dal soxna Awa mii tey suba man mii di sëriñ Malick Sall dana ma dal suba yow mii di sëriñ bii wax ne dañ ko sànni korte dina la dal waaye yow mii seetaan itam di commentaire dana la dal. léegi nag bu la dalee ana nan nga bëgg ñu doxalee ko loolu mooy njëkk wi jàngat bi waaye itam ñu ji ko benn jigéen joo xam ne ñoo bokkoon la ñuy def mooy Mame Ndiaye Savon. kon moom it lan la ci war a dox ci ay responsabilité la yoo xam ne da ko cee war a jël loolu danañ ci ñëw ci incha allah rabbi. léegi nag yow mi ne sëriñ nga toog naan waaw waxoon naa fi ne am na ku fi waroon a benn jaakatu diw wax na dina faatu ba ñu génn di la wax ne vaar bi gën a mag am na sëriñ diw ko waxoon yow ci sa jëm bopp lu taxoon nga ne diw dina faatu fan yi loolu mooy premier jàngat. waaye yow it ñi lay ñaan loo xanaa ñoom. yow dèjà yow ku la ëpp li sa xaar loola dalay fay kon looy waxee ci loo xamante ne bii mbir keneen la soxal te fayul la nga li sa xaaral loolu mooy benn. kon yéen ñi nga xam ne yéen ay mbokk yi soxna si gaañu yéen a war a xool képp koo xamante ne bii wax na ci ne dañ ko sànni korte dëgg-dëgg ñi oola nag teg la ci ruq laaj la kan moo la ko laaj mbokk yi nañu ragal yàlla. am na ñoo xamante ne bii ñemeetuñu sëriñ si ndax seen mën a fen ngeen baal ma ci kàddu gi mën a wax lu dul dëgg. loolu moo tax ak seen triande kuñ jéem a dajeel ñi may wax nag xam nañ seen bopp mooy ñi nga xamante ne bii chaque jour ñu am ay numéro yu bees wala chaque jour ñu am lieu yu bees te fekk la ko waral mooy dóor. mbokk yi asraar du naxe asraar du tappale asraar ñaan la goo xam ne mag ñee ko fi bàyyi woon soo ñëwee Saalum gii da nga fa fekk asraar soo demee ci yenn dëkk yi da nga fa fekk asraar feneen ak feneen waaye tamit noonu ngay demee ci dëkk teeru yi fekk fa ay tappale yoo xamante ne bii du daree la salaat kon nañ ci bàyyi xel. Mame Ndiaye Savon nag yow lañu jiiñ lii ñu ne yow yaa ko korte demal cyber nga porte plainte ndax lan mooy ki la wax loolu ba jël di wax ne yow yaa ko jëf-jëf ji yow bul génn di waat naan bu fekkee ne laale naa ci dara balaa une semaine yàlla na ma yàlla jël
déedéet loolu baax na loolu seetal sa bopp la borom xol ba rafet mooy def noonu waaye am na lu la yoon may demal képp ku tudd sa tur ware na yow yaa ko kort nga yóbbu ko ci yoon képp koo xamante ne bii wax na luy firndeel yow la te bañ a tudd sa tur di la joxoñ nga yóbbu ko ci yoon bu ko defee yoon àtte waaye yéen sëriñ si yëg leen ni bés bii dal soxna sii man dana ma dal dana leen dal yéen sëriñ si yëpp képp koo xamante ne bii daan na tappale di lekk àllu nit ki ba pare di ko bloqué soo dajeg sa borom da nga wax ak moom ci loolu ndax nag fii mën nañ fee am leen te àq waaye ëllëg yowmal xiyaam ku ci nekk da ngay am loolu dooy sëkk soxla moo tax kenn du ci baal àq kenn kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax yéen nag yéen état ma ñëw ñaan leen ngeen sécuriser li suñu liggéey bii diw dana faatu daf fi war a jeex kilifa gu mag dana faatu wala waxoon naa kilifa gu mag ne ko moytul diw bu deful ndànk nangam fekk loolu amut dañ la war a topp ci yoon kon na ngir yàlla état fexe leen aaral ñu suñu métier bi xam ne am nañu ci dugg ñoo xam ne waruñ cee dugg képp koo xamante ni wax na ne soxna si dañ ko kort war nañ la laaj nga indi preuve yu koy wane ak kan moo la seetloo ma jeexalee ci seet nag benn mooy faw nga am turu yaayam pour nga xam dëgg ay mbiram faw nga jël turu yaayam bu ko defee nga mën a xam ba xam lan mooy problème bi ci moom waaye ndem moom santut la ku la ko seetloo ak waxoon naa fi kilifa gu mag exclusivité yi ñuy njëkkalante vie yi ñuy wuut te fekk lu ci bëri du dëgg ay naxaate la nañ ko bàyyi sëriñ si wax dëgg yàlla am na loo xam ne jombal nañ ko seen bopp xam naa ñu bëri tey ñoo xamante ne bii doo leen mos a gis ñu génn def vidéo naan suba nangam dana xew diw dana faatu dugg na fii génn fii waaye ngir yàlla état sécuriser leen ngi suñu liggéey bii di masow Maam Ndiaye Savon ndax lii métti na ndax ñu jiñ la dara te mu wóor la ne defoo ko métti na waaye itam di masow ñi nga xamante ne bii ñoo ñàkk mbokk bi di ñaan yàlla yërëm ko te jéggal ko te lii mu doon jàngat ñun ñëpp di wax ne lu waay di wax na la wóor ndax nag mën ngaa wax sax te doo ko àggale amaana vidéo bii da ngeen di jékki-jékki gis ne wuy dinaa borom bi kon nag lu ma ci wax fekk booba suma bakkan bii rek laa ci xool ay duma dong laa ci jëlee ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf mbokk yi gis nga jàngat bii laa ci amoon te surtout Maam Ndiaye Savon li mu war a def lenn la mooy mu fexe maara bu ci wax jiiñ ko ne moom moo ko kortu bu ko defee mu porte ko plainte loolu dana ko setal ndax nag dëgg-dëgg liggéey bi jot nañu xoolaat ko waaye ñu ngi ci téléphone bi ak kenn koo xamante ne bi itam xam nañ ko muy Serigne Jibril Faye borom tawfeex danañ ko jël ay minutes moom itam mu indi ci gis-gisam buñ paree itam danañ jël Serigne Birane Gueye ak Assa wala Serigne Birane Gueye maaraabu Sonko Saalum danañ ko jël moom itam waaye danañ xoolaat yeneeni kilifa yoo xam ne itam xam nañ leen ci asraar ñu jël leen ñu ànd ci seen gis-gis asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Jibril Faye. ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax Serigne Malick Sall. ñu ngi lay delloo ziar heure bi ñu tourné émission bi xam naa fekkoon na la yaa ngi doon dallu du sieste. wallaay. waaye ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi lay seetaan ci cabinet Tawfekh TV. jërëjëfati. alhamdulilah. ñoo ngi nuyu mbokk jurit yi. mbokk taalibe di la siyaare bu wér-wér. yow Serigne Malick Sall. ñu ngi lay delloo ziar alhamdulilah. di sant yàlla bu baax ci tàbbi gi ñu tàbbi ci sa biir émission bi. di wax ni rek jamono fi mu ne daa tëri noo xamante ni. moom kéemaan la. dëgg la. waaye noo ngi nuyu waa Sénégal yëpp. ak képp koo xamante ni daal moo ngi teewlu sunu kàddu. macha allah kàddu gi ku ko dégg te xam la dana xam ne jël nañu jàmbaar waaye tey boo xoolee yow noo gisee d'abord métier lasaraar métier sëriñ noo ko gisee. waaw métier ñaan moom léegi moom. daanaka kéemaan la doy na waar. doy na waar wallaay da nga ciy gis yoo xamante ni jamono jii. loolu bokk ci ñaan pool koron la. waaw maanaam dañoo bari loo xamante ni nit ñaa ngi koy def léegi te bokkul ci ñaan. ñaan sutura da cee jiitu. jub da cee jiitu. lekk lu lew da cee jiitu. waaye léegi gars yi wutukaayu xaalis lañ ko def. ak soow bi. te ñaan ak loolu soree na. gis nga réew mi ñi fi dàq ñaan. bu amaana bu nu xëyee sax pour ñu jënd lu ñu ndekkee da leen a jafe. dëgg la. wala seeni kër du ñu leen ran.
mais tey nag booy seet si sëriñ bu fekkee ne yow fekkoo ñu rang ko rek da nga naan kii du waaja. waaw da nga naan loolu ngay wax da nga naan du waaja wala fekkoo ko mu dëkk ci étage. wala fekkoo ko oto bu rafet ci buntu kër gi. te xamuñu ne nit mën naa ñaanal nit mu nekk ci étage. nit mën naa ñaanal nit mu nekk ci ay mu am million nit mën naa ñaanal nit muy dawal oto te ki kay ñaanal du dawal oto du dëkk foofu. loolu dafa soree ak ñaan dafa soree ak ku mën ak ku mënul waaye léegi. ñi nga xamante ni ñoo mënut ñoo bàyyi te bari di wax ju rëy yoo xamante ni. diw dana dee. diw dana nangam diw dañ ko kortu diw dana nangam te fekk yooyu yëpp ñuy wax. maanaam dañuy tatanu rek di wax. léegi état ban responsabilité la ci état war a jël ci loolu. ah loolu moom état da cee war a jël responsabilité bu wér a wér. gis nga Gàmbi. boo fa demee di ñaan kat. wala nga faa dugg pour ñaan dañ lay testé ba pare ba nga wane résultat yu wér péng. te yow it li ñuy déggante fekk la Gàmbi bëri na. waaw. suñu fekkoon bëri na. waaye dañuy wane résultat yu wér péng moo tax ñu mën a circuler ci dëkk bi nu ñu neexee. loolu dafa jot ci réewu Sénégal gi fi mu ne nii. ñu doog wax ko fi. peut-être loi yoo xamante ni képp koo xamante ni mënoo ñaan wala mënoo faj. ñu fexe ba nga dem liggéey ji. nga wut beneen liggéey. waaw nga dem wuti ji beneen liggéey. mais joriñ ji bi tam da ngay gis koo xam ne moom dafay wax ne dafay ñaan toog ci internet bi di wax ba gars yi yónnee ko seen xaalis dooy jot ku la ne diw dama ko yónnee sama xaalis mais après damaa bloqué dootul ma jël téléphone. bari na liñ ciy jot moom du xaaj du jeex. moo tax après yow pour nga wax ak nit ci prix sax mu fay ko normal dafay ragal parce que danaan kii moo ko jox sama xaalis moom ak gars yi ñoo yem. waaw wala joxe naa sama xaalis ba sonn te gisuma résultat. loolu ci boppam dañ la koy wax. waaw léegi nag kooku moom bu ñëwee. yow doo sawar tax ci laaj ko da ngay bëgg a dimbali ko te yàlla rek tax. loolu ngay bëgg a def dimbali ko te yàlla rek tax. waaw te boo ko dimbalee da ngay gis ne day am résultat ci nu mu gën a gaawee. da ngay xam ni ñële liggéeyaluñ ko. dëgg la waaye dañoo nekk xaalisam tëdd di nelaw maanaam buñ jotee xaalis bi rek dem nañ fa weeji ko. dëgg la wallaay ndeysaan. ñu ay oto lañ ciy luyee. ñu doon luyee ci ay hôtel nekk fa foofa doyal. daw ñëwaat xoolaat keneen. dëgg la li ci gën a yéeme léegi Imam Malick. mooy gars yi dañuy paasante clients yi. maanaam kii day lekk ba doyal. ne ko xaaral sa liggéey bii kat moom fi mu ne dëgër na ci man ba dëgër koo xamante ni sa rawaxaan bi nga àndal moo ma ëpp doole xaaral ma boole lekk keneen koo xamante ni moo ma supérieur. boole la ko kooku lekk ba sonn boole la keneen ñoom noonu la ñuy def fi mu ne nii. ok léegi client bi moom yoonang fi moom nan la war a doxalee kon bu boobaa. waaw xam nga bu fi yoon nekkee moom bi mu koy jox xaalisam. demul ci yoon seere leen moo waral loolu yoon mënu ci dara. ah bon. waaw. yoon waroon na ca sàkk pexe nag. waaw yoon da cee war a sàkk pexe. waaye xam nga loo jox boo xamante ne ba nga koy jox. kenn fekkewul yéen ñaar kese la da ngaa dem si sutura te yàlla tax xam nga maanaam wax ji dëgg mooy lan ñu mënul ñaan dañoo war a dem jàngi ji. wala ñu bàyyi dem xooli beneen liggéey waaye da nga gis koo xamante ni day nekk ci benn liggéey dem ba xam ne liggéey bi mënatu koo satisfaire. mu bàyyi lam daan def dem na day ñaan wala nga gis jàngkatu xasida boo xamante ni day jàng xasida dem ba ci biir. nekk ay mbir feeñu na ko mu bàyyi jàng mu doon jàng dem na day def ñaan. te ñoo bari di def lu leen neex wala communicateur. waaw maanaam bari fi di tax nit ñi. maanaam ba tey tamit tekkul na itam nit ki mën na nekk jàngkatu xasida ba pare xam dara. waaw xam dara loolu mën na nekk. waaw loolu mën na nekk waaw. ndax gis naa ko ku mel ni sëñ As Thiam kooku jàmbaar la. ak ñeneen sax ñu war a bare. yéemul ci jàng xasida yéemul ci ñaan kase moo ngi def yeneen liggéeyam. dëgg la waaw. nga gis téyeer boo xamante ne bii li ko dugal ci lasaraar mooy téyeer bu ñàkk a dox. mu dugg ci. waaw man gis naa ko bari na. ndeysaan. bari na du xaaj du jeex wala koo xamante ni danaan dem ci ñaankat yi. di dem ak ñëw jékki-jékki toog ne day ñaan. loolu lépp am na te ñaan dafa sensible dafa miti. ku ko xam dëgg doo ñaan yàlla doon ko. ndeysaan. te sa temps sa heure. sa njaboot yëpp da nga koy ñaax. dëgg la. ci liggéey bi rek. dëgg la du am benn jot. macha allah noonu. waaw. waaw da ngay dem ba nit ñi dañ lay classé ku ñàkk yi te fekk li nga àndal moom moo la gàllankoor. wallaay ndeysaan jamono la léegi nag lan mooy seet ndax da ngay gis koo xam ne dafay toog di junj isaara waaw kilifa gu mag dana faatu fan yi nangam ndax loolu seet la ndax loolu xam-xam la.
loolu moom du xam-xam. loolu moom toog la di xalaat di wax di tatone. ok. te ñu ci bari léegi Imam Malik ma xamal la dañuy def ñaari vidéo. ah bon. wax lii génne benn bi bàyyi ba beneen jamono bu dara xewee ñu doo ko génne vidéo boobu tas ko. ok kon ñooñu tam ñi leen di dalal am nañ ci part de responsabilité. waaw parce que ñi leen di dalal ñooñu dañ leen di jox xaalis dañ leen di neexal moo tax. tey. waaw dañ leen di neexal moo tax. waaw dañ leen di fay xaalis bu bari. am tamit ñoo xamante ni dañuy wër ci hôpital yi di leen wutal ay renseignement di leen jox. ñu yor di wax ci yenn kilifa yi. waaw. noonu lay demee. macha allah noonu am na solo kon kontaan nañ ñu sant la gërëm la. jërëjëfati Imam Malik. jërëjëf alhamdulilah lii plateau spécial la boo xam ne lii lañ ko war a bëgg a jagleel léegi nag faw ñu dem seetaan vaar yi nga xam ne sëriñ si nee nañu gis nañ ko ba junjoon ci soxna si bu ko defee buñ paree danañ jël sëriñ Birane Gueye marabu Sonko moom tam danañ ko jël mu indi ci gis-gisam waaye itam moom itam nan lañ war a mën a def ba état jàppale ñu ci côté boobu ndax boo xoolee itam moom war na ci mën a am gis-gis comme moom tamit Pastef la bokk itam war na ca mën a am pexe bopp suñ ko defee incha allah yàlla dina def jàmm waaye nag dëgg-dëgg kortu moom lu am la njabar lu am la waaye asraar yi noonu la amee léegi nag yow mi nga xamante ne bi dañ lay sant dara te bala nga koo def da ngaa fay kon ndax it yoon la ci nga wax ci loo xamante bi kenn fayu la ko kon bu perte di am yow yaay perte kon nañu dem déglu vaar yi nga xam ne yenn ci gars yi ñoo ko wax bu ko defee ñu ñëwaat incha allah. saa yu ma toogee ngeen di ma laaj daf may wan yoo xam ne su ma ko waxee rek day xaw a doy waar moo tax dinaa ko tëj incha allahu rabbi waaye nag li nga xamante ne gisoon naa ko ci TikTok bii ci dernière émission ci la ma ko wan ma wax ko ci dernière émission bu ngeen seetloo li ma ci waxoon lépp am na waaw jooy yi bëri na te nii laa ko waxee woon te jooy yi tamit des na waaw. jooy yi bala ñoo dugg ci fi des ak fan la desee ak kan la Eva ban feebar moo ko daloon. gannaaw bu ñu jullee ci yonent bi ñu ngi koy jaale ay mbokkam ndax doomu aadama su génnee àddina rek li la war yow jullit bi mooy nga njëkk koo jaale di wax ne yàlla na ko yàlla xare aljana te woyofal suuf ci kawam ñi xam ci moom lu baax seedeel ko ko ñi xam leneen ci moom nëbbal ko ko waaye dañuy wax ne doomu aadama yàlla mooy rey nit mën nga ko tiim di ko njabar di ko sànni ay liggéey mu sonn lool te du dee bu ci yàlla àndu du dee yàlla moo ko yor ci ay loxoy yàlla la nekkoon maa ngi gis nag ci ay doomu aadama yuy insister di wax ne ndaw si dañ koo kortu wala dañ koo liggéey wala ñii ñoo ko liggéey man maa ngi gis lépp. maytu leen TikTok bi maytu leen nangam ndax dafa am ñetti korte yoo xam ne dafa daje ci yoxo waaye jigéen la bu gàddu jàpp yoon ànd ak beneen jigéen nañu bàyyi tuumaal jaaykatu saabu kortu ko waaw am naa nit problème de détail bu ndaw mu taxaw di ko yàq te kii def korte bii maa la ko wax kii sànni Eva sédition korte bi ba pare dëmm la da ko lekk xol bi lañ lekk. nga xam ne ñoom ñooy naaw ñu jaay saabu. parce que ñu bëri jaaykat de. ok mais ndaw si jàpp na yoon barki laa ilaaha illallah te ki lekk lii ki lekk Eva sédition bi nga xam ne dëmm la. mangé ko ba muy waaj a jeex mu ne bërit woon ko ginnaaw barki Seydina jàpp yoonu Fuuta bi te ki. ci jigéen yi ñoom la gën a sonal korto ci jigéen yi la gën a bëri kadi nit bu am tuur tey boo amul gàllaaj toogal nga kaar korto de ngati nit ñi ci loolu tan lañ jublu li may dindi fii ci nit yu ñu def korto ci bis kaw mu nu toll adduna bi noonu nañu bàyyi kel adduna yàggul képp ku nga xam ne sa bis dina ñëw nga wuy si sa borom nga wet ci bàmmeel ñetti guddi bàmmeel bu njëkka di nga ragal kortu bani adam di nga ragal ak kase di nga teg bani adam kortu bari na mu ngi yàq nit yaa ngi dee musiba yaa ngi dal ci nit ñi di nga gis ku feebar ñu naan ko jabet dagga tànk bi korto moo yàq tànkam docteur munul gis korto di ko acca jërë ngeen jëf mbokk yi lii ngeen gis moom la yambar yi dajaloo di wax waaw diw nangam dañ ko kortu dugg na fii génn fii première chose mooy lii kan moo leen ko laaj ñoom
kan moo leen ko laaj ñoom nañu fexe ñoom am ay résultat ñi leen di ñaanloo di leen jox xaalis ba pare ñi leen di bloqué dootuñu leen dégg nañ wax ci loolu. ñu ngi ci téléphone bi ak Serigne Birane Gueye ak sa waaye Serigne Birane Gueye marabu Sonko Saloum xam naa ne moom itam danañ am côté boo xam ne danañ ko wax rawatina état nu mu ñu war a mën a protéger ci liggéey bi Serigne Birane asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ Malick ñu ngi lay nuyu di la ziare. ñu ngi lay delloo ziar bu baax Gueye alhamdulilah. di nuyu mboolem koy déglu. cabinet Tawfekh TV. cabinet Tawfekh TV. jërëjëf Gueye alhamdulilah. ñu ngi leen di sant bu baax sëñ Malick bismillah. ana cere jinne ji. cere ji mi ngi fi. macha allah mu ngi def bës ci TikTok bi de. alhamdulilah mi ngi fi de alhamdulilah. alhamdulilah xam naa incha allah xam naa dañ la dalal uniquement ñu waxtaanee cere jinne ji incha allah rabbi. ci kàttanu yàlla incha allah sëñ Malick. Serigne Birane question bu njëkk bi mooy lan mooy ñaan. asraar mooy lan. waaw ñaan moom daa bëri ay façon bëri na ay façon loolu ndax ñaan sëñ Malick fi mu ne dafa yàqu. dëgg la wallaay dëgg la. waaye li ma leen di wax rek ak njub ak gore ak doylu. ak xam-xam ak mbaax fa mu nekkoon ba tey ma nga fa. dëgg la dëgg la. waaw àdduna moom li kilifa gi daan wax rek mos a baax ñi bëgg baax rek kay baax. waaw lu mel ni yéen nag xam-xam bañ yore. ndeysaan. ak ni ñuy doxalee loolu mooy lasaraan. loolu mooy ñaan nag ñu ngi naan ndono yi lu dëgër la lu wóor la. wax dëgg yàlla yéen suñuy kilifa ngeen yéen ñu jiitu ci waaru yi yéen ñu gën a xam lépp dañ leen koy bàyyee rek. wallaay da nga baax nañ góorgóorlu te xam ne sëñ Malick. wolof jaay day wax ne lu waay ren di ci ay loxoom lay nàcc. dëgg la de wallaay dëgg la. te li gën a garaaw ci àdduna mooy nga jël alalu nit lekk ko. mu de la woo nga lank ne doo ko jël. yow doo ci jot ay nit yu lay boole lu mel noonu ne la diw dama ko yónnee xaalis waaye. kay bëri na démb nii rek am na sama garab bu jege Dakar ñu koy wax Ousmane. dem ñëwee fii dafa ma tegal koo xam ni benn mara boo xam ne ay audioom da ko yónnee xaalis def ko xaalis bu noppi jotut gàllaaj jotut xaalis. xam nga loolu de sàcc la rek sàcc bu sàcc moderne la rek. waaw loolu sàcc la. léegi boo gisee ñu bëri nangootuñoo jël sëriñ buy wax ci TikTok yu mel noonu tax. te foog nañ léegi ñëpp jàpp nañ ni ñëpp yam ku ñu wax ci TikTok rek ab doorkat nga. wallaay ndeysaan fekk loolu moom ñu bàyyi ko xel te sóoraale ko te xam ne loolu moo xew fu ni moom la gaa yi gëm. dëgg la. waaw ku la woo rek dana la booleeg kenn ku la woo rek dana la wax ne la niñ ma def. xam nga loolu. dëgg la macha allah léegi nag lu waral plateau spécial bi mooy dafa am kenn koo xam ne dafa gaañu. waaw. sëriñ si bëri génn wala yambar yu bëri génn na dañ koo kortu nangam ban jàngat nga mën a def ci situation boobu ba jiñ ko kenn koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon lañ doon def. sëñ Malick loolu jàngat bi ma ciy def mooy. loolu ak kuréel la rek ak kuréel la maanaam kuréel goo xam ne maanaam liñ ci jublu mooy nit ñi dem ci ñoom. loolu kese lañ ci léegi lan moo tax bi muy dund. bañ xamee ne dañ koo sànni korte génnuñ wax ko. wax dëgg yàlla waaw loolu question la waaw. waaw ñoom comme xam nañ ne dañ koo sànni korte ba muy dund avant muy dee dañu waroon a génne ne diw kat ñu koo sànni korte mi ngi waaj a dee. waaye bàyyi ba mu dee génne ne dañ koo sànni korte loolu moom mooy lan. question loolu kenn xam question la léegi nag boo xoolee nag après gars yi dañuy daw di leen song xam nga gis naa fi sa benn vidéo nga ne ndaw si moom man ñi koy li may laaj mooy ndax am na ñu koy ñaanloo parce que lépp lu wax bu subaa bu loolu ñëwee du nekk dëgg. dëgg la mais jamono boobu lañ ko gën a mën a topp nag ñun. man waaw moo ma jaaxal. waaw. loolu yëm na ma lool maanaam koo xam ne ba du set mu fenn la nga teg ci sa bët te boo jógee jël numéro bi woo ko di ko ñaanloo. wax dëgg yàlla. te nit kuy fen ak di lekk alal jole lewut mënoo tàllal si loxo yi ñaan yàlla mu nangu loolu mënta di. déedéet wallaay. xoole koog di njaaloo teg ci. dëgg la loolu pour nga ñaan day jafe. kilifa sëñ Malick ab ñaan kat dafa war a yor soxna. dëgg la de. boo yoree soxna nga yem ci say soxna. waaye dem bàyyi say kilifa nangoo liggéey dem Dakaaru jël fa appartement dafa iri ay jigéen boo jógee sol garam bu ne yow yaa gën nit ñi yaa fi dàqaa ñaan da ngay fanaani xaras te dara du ci dëgg. doguma la waaye mos naa am ku ma woo wax ma lu mel noonu ne ma sëriñ bi dafa am lu ma doon ñaanloo ci wàllu am doom.
waaye dane faw ñun ñaar ñu dajee parce que nangam yu muy boole moom léegi ba ne ko loolu kay bu ngeen ci nekkee jarul ñaan lu léegi doom ñëw léegi nag nga imaginer kon ñaata sëriñ ñoo ëmbal ñi wala boog ay saay-saay ñoo ëmbal ñi ñëwoon doon leen ñaante ak ñaata doom la nit ki ngénte fekk sëriñ baa ko jur. billaay wallaay doy na waar de. dëgg-dëgg bëri na jàng léegi nag concernant état itam yéen nga xam ne jege ngeen état ban pexe lañ mën a def ba nga xamante ni bii danañ fexe ba xoolaat métier bi ndax comme réewum jubbantu lañ nekk war nañoo mën a fexe ba lasaraar lu ci bokkul ñu génnee ko ci. li ñu war a def daal mooy comme sëñ Malick ku génn si def vidéo ne nangam mooy am wala nga ne gis naa koy dee ñu woo la ne la kaay wax kii dee kan la. wallaay dëgg la. buñ ko defoon. léegi tey jàmm am. dëgg la. waaw tey nag nit bu fekkee ne dafa waxam xam nga li gën a garaaw ci àdduna sëñ Malick mooy lasaraal bi li ko gën a yàq mooy doomu aadama yi léegi dañuy li ñuy def mooy dañuy jël seen décision bopp yow bu fekkee da ngaa yor xam-xam tam leer ne xam-xam bi yàlla moo ma ngi jógee ci suñu borom. naka ngay mën a jëflanteeg nit ki nga di ko waxal sa bopp ne ko li ma la defal ñetti fan lay am wala 24 heures wala ñaari fan wala at lay jàpp wala weer. waaw loolu it bu boobaa génnee nga ci yàlla léegi yow yaay doxalal sa bopp léegi. jeex na léegi décision boobu ba nga ko jëlee rek yow dafa mel ni li nga yor yow yaa ko jox sa bopp. dëgg la. te li ko waral xam nga lan la. maanaam bëgg ñu góom la ak bëgg ko la jox alalam. waaye loolu day dugal ab ñaankat baaxut nit ki lépp looy def na nga ko bàyyi ci loxoy yàlla. sëñ Malick wallaay ndeysaan. ma ci wax maa ngi jégalu bu baax a baax ay sant macha allah yow tam bég nañ bu baax ci nangul bi nga ñu nangu lool xam naa danañ soxla beneen émission boo xam ne kàggu lasaraar la tudd. waaw bu ko defee danañ waxtaanee. dafa am na sama baay kàddu bu mu doon wax. ñaari kàddu yooyu laay wax rek. daf doon wax ni. tànk de bu toogut dana joggi day. wallaay ndeysaan. ay kuy def foo dem naxee bés boo dajalee da nga toog. dëgg la wallaay ndeysaan. jërëjëf sëñ Malick jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm yow nit bu baax nga. macha allah yow yaa ma gën Serigne Birame Gueye la woon. yàlla guddal sa fan yokku kattan gi ci daraje sëñ Tuubaa xasaay. amiin barke Seexul Xadiim amiin incha allah. bëgg naa lool jërëjëf macha allah incha allah rabbi macha allah bëgg nañ bu baax a baax kooku mooy Serigne Birame Gueye marabu Sonko Saloum nga xam ne moom tam incha allah war nañu mën a jàppale ci gouvernement bi ba nga xamante ne bii yu mel noonu danañ ko mën a xeex ba loolu dañ fi xam naa ne ñu ngi ci minute yu mujj yi waaye jàngat bi dëgg li muy nangoo gëstu ndax sa gëstu moo lay dimbale ci lu bare loo xamante ne bi mu ngi am danga ci nangoo sonn pour xam loolu baax na waaye itam même li nga xamante ne bi day lore sax moo xam gàllaaj gu bon sax bul ne lii duma ko jàng ko ngir xam nangu naa loolu waaye itam fexeel ba soo ko xamee itam bul ci jéem lenn loo xamante ne bii luy gàllankoor doomu aadama la waaye itam yéen sëriñ si itam na ngeen fexe xool ñi leen di ñaan loo ban résultat ngeen di am ci ñooñu ndax nit ki yónnee la xaalisam wax dëgg yàlla nit ki yónnee la xaalisam lim bëgg mënul koo am ba pare yónnee woo ko càngatam ba pare wax dëgg yàlla dafa am leneen lu muy niru maanaam li muy niru rek mooy kii moom naa ko jéem a nax moo tax Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu waxoon ne fu nit fen ba am fa junne su fa waxoon dëgg am fa lu ko ëpp kon loolu leer na xam naa ne dana jéem a xool kenn ko xam ne danaa ko mën a jël bu ko defee dana doon lu am solo incha allah loolu la Sëriñ Babacar Si waxoon fu nit fen ba am fa junne radiyallahu anhu bu fa waxoon dëgg am fa lu ko ëpp bu fa waxoon dëgg am ko lu ko ëpp léegi nag imaginer rek leen mooy nga gis koo xamante ne bii dafa gaañu nga war a profité sëriñ bi damaa nekk ci benn émission boo xam ne bëgg naa la cee jël de waaw ayca ñu ngi ak sëriñ Thierno Amidou Diop moom tam ku wax lasraar da nga koy xam sun borom may ko ci lool wax dëgg yàlla sëriñ bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi lay nuyu di la ziar. di la delloo ziar bu baax alhamdulilah. alhamdulilah tey daal dañoo dajale ñenn ci sëriñ si nga xamante ne bi xam naa leen.
di leen woo di leen laaj ci li xew mooy kenn koo xam ne dafa gaañu ñu ne dañ ko sànni kort. dañ ko sànni kort. waaw léegi nag wax ji mooy ñu koy wax ñëw liñ ci bëgg mooy vie ak nit ñi xool leen ñaanloo leen waaye duur sax loo xam ne tey mën nañ koo teg baaraam léegi yow tey jamono yi ngeen doon gëstu xam-xam ana lan ngeen doon daj xam-xam ak lan mooy asraar boo ñu ko doon leeralal. xam-xam de moom jàng rek. surtout. xam-xam moom wuti ko rek. soo ko amee it surtout wàllu lasaraar moom jàng ko taxul nga xam ko taxul nga mun ko. dëgg la. lasaraar moom li ci jiitu mooy ndigal nga am ci lu wér nga am ndigal bi am garanti. ndax lasaraar boo ko xasee xam. dafa nekk loo xam ne. jël lu doonul dara def ko dara. loolu nag dafa am ay buntu. lu muy tegtale pour nit def ko. waaw tey jii boo bëggee jël Malick Sall def ko dara. te foog nga xam Malick Sall kii moom mooy kan ak fan laa koy wuutijee pour lu may sakku ci Malick Sall. su ma fa tappee directement dinaa am loolu lu waral loolu nag loolu su nekkee ne nit ñi ni ñu koy misaal. tey kay mun nga jokkalante ay fiil. waaye foog mu am ndey ji. dëgg la dëgg la. koo xam ne su fa laloo rek li nga soxla ci fiil yi yëpp dina ko alimenter. dëgg la dëgg la. loolu nag moo gën a jafe ci lasraar. ndeysaan. faram fàccee. waaw bokkul nag ak loo xamante ne su ngay defee nangam ak nangam. loolu barka janga fa foofu. su nekkee ne def nga loolu te gisoo ko it. du firndeel ne loolu baaxul déedéet day fekk ne yow yaa war a xoolaat sa bopp. d'accord léegi yow noo gisee liggéeyu lasaraar jamono ji ak yàq bi nga xamante ne bii am na ñenn ñu fas yéene sol takk seen tubéy ngir yàq lasaraar. ak ñun tamit nan lañu war a mën a fexee ba défendre lasaraar ba wane ne itam lasaraar réalité la lu am la loo xamante ne bii mag ñi liggéey nañ ko ba bàyyi ko fi. lasaraar moom ñaar moo ci mun a am képp koo xam ne mu ngi koy jéem a yàq. munul yàq lasaraar. kuy def tamit lasaraar. soo naa ne ñaar yi di nga ko faral di jëfandikoo. am na bi ñuy wax dafu. am na bu ñuy wax jalbu. jalbu wallaay. léegi nag ñu bari ñoom jalbu bi rek lañ topp. dëgg la. fàtte seeni bopp ci dafu bi. te loolu nag dafay lay pénaliser dafay mel ni safara boo gatax lay doon. dëgg la. da ngay takk benn yoon rek fay. dëgg la. kon nag wut safaray mat. nga xam ne du gaaw a takk. soo koy boyal di nga wut ay yenn ñax yi. di naxante ak moom ba mu def kii boobu nag bu xasee takk. fay ko du yomb. dëgg la. léegi nag ñiy yàq lasraar. ñooñu seen habitude la. munuñ dara ci lasraar. dëgg la. nekkee nag beneen mbir la waaye lasraar bu set wecc. boromam fagandiku lu mu war a fagandikoo. yaakaar naa yàq ko du yomb. dëgg la. mun nañ yàq deru lasraar nag. maa mun lii. nit ki su nekkee ne dem nga ba wax nga man maa mun lii. fexeel ba boromam boo ko defalee li nga koy defal. mu fexe gis ci boppam tuuti. waaw. wala nga ne ko. li sama sëriñ bu tedd bi waxoon. yàlla laay ñaan. lépp loo xam ne gën na ci li may ñaan ci yow. yàlla na ñëw. yàlla na ko yàlla yombal. su nekkee ne gënul yëpp. yàlla bul ci jot. dëgg la. ñaareel bi nag nit dañuy jaawale bépp nit boo ñaanal. Sénégalais nag dañ lay naan may ma suba damaa bëgg a am million suba. suba sëriñ bi ñaanal na ma dama ko war a am su ma ko amul rek sëriñ bi xamul dara. dëgg la loolu la déedéet mun nga bañ a am million. mu am lum la fànqal. wallaay. ci loo xam ne dafa waroon yegg ci yow. bañ a agsi ci yow. dëgg la. te loolu nit ñi dañ koy fàtte. dëgg la léegi sëriñ si nga xam ne nag dañuy wax ci internet bi na mën nañ nangam bañ yónnee leen seen xaalis ñi bloqué leen dootuñu leen dégg surtout bitim réew liñ ciy daj. loolu yow doo ci jot ay kalaam. bu dul sàcc lay firi lay loolu sàcc la. sàcc la kay wallaay. waaw. ku mun. jarul ngay tëj sa téléphone. waaw dëgg. jarul ngay génn ci mbedd bi di laqatu wala nga yéegal sa vitre. pour nit ñi bañ laa xàmme. dëgg la. yow yaa woote ne man yàlla baaxee na ma lii. assumé ko rek. dëgg la. bul ñàkk a wax ne ñaanal naa ni nag bul am kersa boobu yàlla du lépp lay validé. waaye lu mu la validé lu nag am na lu mu la fànqal. waaw te yow it nga bañ cee jublu triande nit ki. nga bañ ciy jublu triande nit. voilà. su nit ñëwee nga wax ko aqullaay taala li mun a ne. waaw léeg-léeg nag nit ñi dañuy xëraay boo xam ne.
suñu jàppee Serigne Malick Sall bu leen waxee rek dafa war a am. ndeysaan. waaw. macha allah am na solo. léegi nag looy dénk rafet na léegi looy dénk ndaw ñi nga xam ne ñu ngi xeeñcu lasaraar ci ñan lañ war a jël modèle ci lasaraar. bàyyi xel daal. ci lasaraar. lasaraar du lu ñuy foowee. dëgg la kay. nekkul lu ñuy foowee de ndax mag ñi biñ koy tëgg. jaarale yoon yi pour seen diggante ak yàlla mun a nekk appel boo xam ne direct lay doon. loolu nag di nga moytu yu bari pour mun a jot loolu. dëgg la dëgg la. benn di nga am istijaab li koy joxe yow xam nga ko da ngay moytu yu lay wut. waaw waaw. yuy lore. yuy jëw yuy nangam yooyu yëpp da nga ko war a moytu. dëgg la dëgg la. surtout lu lewul. suma sëriñ bu baax bi daf koy wax ne jaay ndox. kuy jaay saafara. jaay ndox bu saafara déwee ne boo ma joxul nangam duma la defal nangam. waaye am nga droit yow min nga ne ko man nii kat soo ma joxee boppu xalima. pour ma tàmbali mbir mi lii laay soxla. li ngay soxla nag du caageen yow yaa ko moom. dëgg la. ndax liggéey booy gis dafay ànd ak ay sarax. ay sarax ak yu muy laaj pour mu mun a yomb ak yu muy laaj. waaw. léegi nag yooyu nag buñ la ko joxee. fexeel yow it nga teg ko ni ñu ko war a tegee pour ñaan boobu mun a ànd. dëgg la dëgg la. ndax code boo gis téléphone boo gis rek am na code. su la neexee nag nga modifier code bi. denc ko pour yow. waaye lasaraar tamit dafa am ay code. macha allah. am na fu ñu nit ñi ëppalantee. ci code yi lañu ëppalantee. dëgg la Diop. loolu nag xale yi koy fooyee. nañu bàyyi xel ne. takk ci yomb na. takk ci jippet. yomb na. waaye li muy lore moo ëpp lu muy xëñe. lu muy jëriñ. lu muy jëriñ. macha allah. ay ca waaw leen nit ñi bàyyi ci xel. ay ca kontaan nañ kon ñu bàyyi la ak taalibe yi. waaw ñu ngi jégalu ñëpp di baalu ñëpp ah. jërëjëf bariwul bëgguñ di wax ci yu mel nii. dama laa bett sax kay waaw. waaw ndax wax dëgg yàlla ñun liñ ci gën a bari rek mooy li ñu jàngal. mooy bari na li ñuy utiliser sax muy nangu. duñ génn diggante falax ak naas. ndeysaan. waaye nag mbir la. dëgg la mbir la. waaw falax ak naas yi boobu ñu bari ñu ngi koy xeeb. dëgg la. waaye lépp mu ngi ci biir. ndeysaan dafa amoon benn góor. waaw. moom dafa amoon lum sàkku ji woon ci benn sëriñ. moo bindal ko Fatiha. Lixlaas Falax ak naas daal di ko koy jox. bam ko xoolee mu ne ko yow lii Falax ak naas ak Lixlaas rek la di ak Fatiha mu ne ko bind ko ba pare. mu boyal furno ba furno bi fees dell xal safara. mu jël ñaari fooy yi sànni ci furno bi. moom waa ji fooy bi mu bindoon dafa lakk ba jeex tàkk. sëriñ bi fooy bi mu bindoon tàkk sax defut ko mu ne ko nag léegi nag mu ngi nii léegi nag xoolal. léegi nag sirru bi la. waaw léegi mu bëgg a jël bu sëriñ bi bind sëriñ bi ne ko déedéet yow kay comme yow lii rek la woon te rekkal nga ko. dootu la jëriñ. yow demal bind sa bind bopp rek nga jëfandikoo. waaw nit tamit buy sakku ci ñaan. liñ koy conseillé nit ki. na moom mooy tax moom ci boppam moom ci sakku ci ñaan mooy tax ñaanam nangu. dëgg la. maa ngi dem ci Serigne Malick Sall. ndeysaan. Serigne Malick Sall de maa ma dem. même bu la defaloon adduna ak li ci biiram doo ci gis résultat ndax yéene bi. mooy xeebeel bala. dëgg la. waaw kon jëf ji nay rafet. waaye lu jiitu jëf gi nag na gën a rafet. macha allah jërëjëf Diop. dina dimbale kii ñaan. dina dimbale kii ñaanlu. nit tamit li ñuy conseillé nit ñi buñ ñaanal nit ki mu nangu rek. nga jël def sa bopp yàlla. di ko def marketing. waaw di ko ndamoo. man maa ñaanal diw man maa nekk sëriñu diw ndax sëriñ médecin la sutura la. dëgg la wallaay dëgg la. ku ñëw ci yow moom moo la war a siiwal waaye yow waroo koo siiwal. moom moo war a am ngor ne man kat diw moo ma dimbale ci li ma sama aajo bi ma soxla woon. waaye diw maru koo mun nangu yi di ko tàllal micro di ko ne diw moo ma faj diw wala moo ma def li diw moo ma def li. loolu dafay daal boo wonewu ci rëy di diirante mbagg ak suñu borom nga xam ne moom mooy sottal lépp su boobaa. ci ñooñu iblis lañ lay classé. macha allah kon yal nañ ci yàlla musal. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. man daal li may wax ne nii ku ñëw ci ëttu Ceerno Siré boobu.
lépp loo xamante ne lu dagan nga ñaan si yal na la ko yàlla yombalal comme ni ko doon góor gi defee amin yaa rabbi amin Diop amin incha allah su nekkee safaan moo la fa indi te safaan boobu bi la fa indi yàlla bu ci lor kenn waaye nag yàlla na sa yow sa yàlla na la yàlla mottu sa xol ba nga mun a jéggali di jéllale amin yaa rabbi amin yi lañ nekk amin macha allah bari nag def ciy nekk Malick nga bàyyiloo ko xel askan wi comme émission bi Lasrar moo ko tax a jóg dëgg la nga bàyyiloo ko xelu askan wi incha allah ñun suñu classe gi dañu sonn boo xam dëgg la wallaay dëgg da ngay fanaana ci kurus bi di def say lawraat nga xëy xiiwal bi yegg si ci yow da dajeeg Samba Suwa Bali mu taw mu ne ñii dañuy dóor marto wallaay ñun dañuy jànkante difficulté yu mel noonu yu bëree bëri dëgg la waaw ñoom loolu lañ te yàlla nag sàkk na melentaan di ko dundal astuma doomu aadama wallaay dëgg la ñun tamit suñ côté foofu dañ fay souffrir lu métti waaw waaye ku nekk rek li muy dund rek moom lay jàpp ne ñëpp moom la ñuy dund loolu nag ñun dañ ciy faral di jafante dóorkatu marto yoon nag am na ñu rax dëgg la ñoo xam ne loolu mooy seen métier dëgg la waaye ñoom bokkuñ ci ahlu lasraar déedéet wallaay bokkuñ ci wallaay lasraar bu xasee am benn néeg ci benn koñ fukki at ak nangam foofu lay bugg di dal saa yu ñëwee Dakar fa lay dal dëgg la wallaay waaye nag tey su ma jëlee appartement bii bu subaa ma jël beneen fay ci téeméeri junne def ci li ma war a def yëf ngir kenn ma dikkee bu jógee fale Kër Mor Suute ñu mun a wax ne sëriñ bi fi ma ko fekk suba sëriñ bi soo ñëwee mu jox la adresse bu baax suba soo ñëwee ngay laqatu loolu tamit dara jaru ko dëgg la man nag Thierno Amidou dew ma dikkuma maa ngi toog fii sama kër baay wallaay ndeysaan ku yàlla indi ñu jëflante te yàlla tax lu ma ci mun bu yàlla defee ndam xayrun falillahi alhamdu bu deful ndam soo may wër nag dañ la naan demal place mbaaru ñàkk dépasse mu ngi fay toog su ma neexee sax ki loolu laay def ndax maa ngi diibur te ndeysaan te nit ñëw dénk la ñaan te fajowut loolu xam naa ci dara te waaw yàlla it loolu moom ndamu góor gi la rek ñu ñaanal ndax moom lañ ñu ngéntee ñun nag suñu tibbee suuf nag tufli rek ndeysaan yàlla da koy barkeel ndax moom lañ ñu ngéntee li góor gi di wax macha allah yal na yàlla barkeel kon kontaan moom la ñu ngéntee de alhamdulilah dégg naa sama yaay nee na bi may judd loolu altine laa judd booba paa bi mu ngi Gàmbi di def Lasrar est-ce que ndeysaan bi ma ne but ci suukar sax amuñ ko woon waaye suba sax ndeysaan ba góor gi wàccee fii lu ne allahu akbar ci lañ ma ngéntee man Salisu Lasrar lañ ma ngéntee booba indaale nga wërsëgu yi waaw kon nag léegi nag man su ma tibbee suuf def ko rek day barkeel am naa yaqin ne day nangu incha allah defin ba nag mun naa bañ a kii sell mu échec ci man léeg-léeg mu fekk ma yendoo jëw ay nit ndeysaan gémmeñ bi tooke ndeysaan yooyu yëpp sëñ Malick yàlla nañ ci yàlla musal daal yàlla di ñu xiir ci lu baax amin yaa rabbi amin boo ñëpp koo xamante ne nii ñëw nga indi soxla yàlla faj ko amin Diop amin yaa rabbi jaahi rasulillahi indallah sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf Diop alhamdulilah ñu ngi jégalu bu baax nag macha allah ñu sant ko gërëm ko Serigne Thierno Amidou Diop yi muy wax ni yëpp jàngat la waaye du sax comme toog di jëw nit wala dara déedéet moom amul ci soxla kenn koo xamante ne bii nekkul ca jotaay ba loolu tamit ñu bàyyi ci xel léegi nag xam naa moom mooy doon suñu intervenant bu mujj waaye lii ñu fi wax nañ ci jël jàngat ci wane ne diw dana faatu du information lan mooy information bi mooy yow Malick Sall mii toog di wax waaye yow sëriñ boo mën a doon ki lay woo di la yónnee xaalisam pour nga ñaanal ko nan lay def ba résultat am yooyu mën a sotti loolu mooy fulla loolu mooy farata nañ ci bàyyi xel bu baax a baax léegi nag état yéen a war a jël nag seen responsabilité ci lu mel nii nit bu fi génne te wax fi wax bu ne weng wax fi njombe ñu corriger la ngir suba kuy waxaat lu mel noonu dana ci jëlee exemple ragalee ci xam naa diw mi ko waxoon lii moo ko ci fekkoon kon man su ma ko waxee lii moo ma ci fekk loolu bu ko defee rek buñ ci bàyyee xel dina doon lu am solo léegi nag mbokk yi fii la ñuy yëkkatee jotaay bi waaye li nga xam ne moom lay wax Mame Ndiaye Savon itam lenn dong la maa ngi ko doon wax ci vidéo bi ngeen seetaan sànq wax ji mooy amul lenn luñ ciy yërëm képp ku toog ne Mame Ndiaye Savon moo korte Eva Séduction bii Mame Ndiaye Savon li ko war mooy mu dem yóbbu la ci yoon ndax lu tax mu lay yóbbu ci yoon mooy da nga ko sosal tey bu fekkoon ne am na kenn koo xamante ne bi dafa sopp soxna si gaañu taalibe Serigne Babacar bi
nga dajeeg Mame Ndiaye Savon muy romb ak otoom nga am noo jëflante ak moom sukkandiku ci wax yi nga xamante ne bii ay yambar yuy wooyee seen bopp ne ay sëriñ lañ te duñ ay sëriñ ñoo koy wax bu boobaa yow yaa ngi koy lor waaye yaa ngi koy tardel waaye yaa ngi koy andil jafe-jafe mbokk yi moo tax tey nag ñu defaloon leen plateau spécial lan mooy lasraar looloo tax ñu defal leen plateau spécial bii jël ci ñenn ñoo xamante ne bii gis ngeen leen ak seeni contribution danañ ko tëggaat beneen émission boo xam ne dana gën a yaatu danañ ko defaraat ci beneen émission boo xam ne danañ gën a yaatu te beneen ba itam mooy tey nit ki boo koy seetal léeg-léeg nga gis actualité amoon na benn jamono soxna Aida jamono yi mu nekkoon actualité 2019 lu ne la ci nit wax am ku ko boole woon ak benn jaag maanaam jaag yi ñuy teg niw yi la boole woon ak soxna Aida photo soxna Aida fen ci fen wu rëy ne balaa nangam dina faatu fen wu rëy nag laa wax ne balaa nangam dina faatu maa ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam ci wéral ko ndax loolu mooy xam-xam nga gis ci ku ci nekk ak position am diw dina njëkk am nangam diw dina njëkk am nangam waaye diw moom du am nangam parce que lan jamono boobu ñëpp a ngi wax soxna Aida nga ne man naa profité wax soxna Aida tey jii ndaw si gaañu na nga ne naa génn wax ci bu subaa bu benn Malick Sall gaañoo nga ne mbokk sëriñam moo ko liggéey wala mbokk sëriñam moo ko nangam mbokk yi nañu ragal yàlla nañu fexe résultat yi ñuy am nañ koy ñaan yàlla di ko yokk te fexe di lekk lu lew dafa bokk ci màndargaab sëriñ muy lekk lu lew dafa bokk ci màndargaab sëriñ muy wax dëgg waaye sëriñ boo xamante ne bii lu bon lu ne yow yaa ko dàq def lu réer lu ne sax ñi xalaat ne yow mi est-ce que jëloo ko parce que lan yow nit ni mu lay yónnee xaalis pour nga ñaanal ko nga bloqué ko loolu sàcc la loolu amut leneen kooku tey bëgg a ñëw wax wala kooku tey bëgg a woote ne daay lasraar kooku mbokk yi lasraarul yéen itam yéen ñi ñaanlu yéen ay xool ci ñan ngeen di ñaanlu waaye bu fekkee kii amul oto du ma ko ñaanloo kii këram étage ba dafay seen du ma ko ñaanloo kan lay dem ñaanloo nga dem fekk benn Cheikh Niass sama doom bàjjan la mu dëkk fële jo sañ ci yàgg tabax ponkal maam étage defar ko ba mu rafet fekk xaay boobu sax da koo dóor ba mu sotti mu defaree ko léegi nga ñëw ne kooku moo lay ñaanal bu subaa ni ngay mujj wax mooy diw dama trompé lekk na sama xaalis mënatuma ko jot nangam loolu sa affaire la mbokk yi lasraar lu am na waaye nag ñu ngi ko bëgg a yàq ci ay wax lu dul dëgg ak profito ci dëjub jàmbur di ci business loolu nag ay mbokki ndaw si ñoo ci war a jël seen responsabilité lii leen indiloon di leen jaajëfal ci abonné yi itam ñu ngi leen ciy wax ngeen gën a abonné waaye jaajëfal leen itam lépp lu ci seen xalaat itam mën ngeen ko bind ci commentaire yi waaye jaajëfal Ibrahima moo nekkoon ci caméra bi waaye itam moo fare woon ci montage bi di leen jox dig dajee beneen yoon ci seen beneen émission wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26
86 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. daaraa ngi nii di daara Arqam ibnu Abil Arqam nekk fii ci Kaolack nag nekk daara ju ñu war a tabax waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokk jullit yi def ci seen wàll daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci juróom-ñaar fukki millions ak juróom maanaam 75 millions bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu man ngeen koo indi ci daara jooju nag bu sottee ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib. bi mu ngi nekk Kaolack daarul Arqam mu ngi tudd daarul Arqam ibnu Abdul Arqam nekk ci Kaolack nekk ci Ngaan Saer nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba en même temps mooy mu jëm Diourbel boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack foo ngay jàddee boo jàddee toujours rek boo jàddee Palwin mbedd deuxième mbedd rek di nga jot foofu noonu benn juma boo rombee juma bi rek di nga jot daarul Arqam ibnu Abil Arqam insha allahu taala. daara jaa ngi noonu fi mu nekk mooy ci côté Ngaan comme ni mu leen ko waxee Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass xalifa bu leew nañu seen ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass xalif bu Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye ak képp ku njabootee ci woo Serigne Mountakha Mbacké xalif général kulli murid képp koo xamante ni moo la njaboote ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour xalif général kullu Tidiane ak képp ku njaboote di ci woo Serigne Bassirou Ndaw xalifa sunu maam Omar Ndaw te Daaru Salaam ak képp ku njaboote daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite muy Serigne Mohamed Ka li ko war a tabax nag mu ngi toll ci juróom-ñaar fukki millions ak juróom képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44 77 015 83 44 daara jàngi noonu yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñetti alquranul karim daara jàng leen di xaar daara Arqam ibnu Abil Arqam waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack président Serigne Mboup waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene jëlal sa ñàkk dugal ko fii sabilillah bu ko defee yàlla fay leen mbokk yi daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Saer te gannaaw deuxième Senelec ñi fàttali la waat leen numéro bi 77 015 83 44 77 015 83 44 Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall di wax ne sant na la gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñu jàppandalal ko bi la liggéey waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi mbokk yi ubbi nañu yoonu defal yàlla kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يطفئ جذوة الأذهان yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii
moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne